xale bu góor bi ma la doon won photo mi. su nekkoon fii Ndakaaru dañ naan xaw ma coof la xam xale yi rek dañoo bëgg. waaw coof bon c'est un beau. xale buzz waaw c'est un beau gosse. waaw ndeysaan xale bu góor bu rafet la daal bu rafet. xale bu góor bu rafet la waaw. yaayam di wax rafetaayu góor. yaayam déglu rek yow déglu ko rek. non yaayam xaw ma papaam. xam na am na ku ci koo xam ni Allemagne la dëkk. ñoom daal dañuy jàppante diggante Sénégal Allemagne Amérique. ñaar lañu mag ak rakk ku góor ak ku jigéen. xale bu góor bi dafa rafet ba xale yi jigéen dañ koo topp fii ci réew mi. ak bitim réew. ak ba nga xam ne mujj gi moom dafa ni damay takk jabar mu takk jabar am ci doom. dafa ne daal faw ma takk jabar ndaxte xale yi jigéen dañ koo sonal. waaw daw ngir takk jabar gaaw. ndekete topp gi. dafa am rakkam bu jigéen bu ko doon fiire. da koy fiire tout le temps di ko fiire yu bizarre. moom dafa jàpp ni rakk ji da koy fiire ndax entre diggante mag ak rakk. ndekete du loolu. rakk ji tam da koo bëgg. waaw rakk ji da koo bëgg. di ko harcèlement bu doy waar. bu doy waar moom it da koo nopp dëggantaan. message yi ko rakk ji di envoyé. mi ngi nii. vocal yi ko rakk ji di envoyé. mi ngi nii. lépp a ngi nii ci man. envoyé na ma ay photo envoyé ma photo rakk ji. rakk ji ñëw nañ di ko takk si. mu bañ. lànk di ko envoyé ni ko su yëg séqu maag yow lii benn yoon wala ñaar yoon du ma am jëkkër. booy bi daw. ca dëkk ba mu nekkoon dem ci beneen dëkk pour mën a rëcc fi mu ne nii booy bi moom ak jabaram dañoo am problème ndax rakk ci. xam nga lii nii loolu bari na Sénégal de. bari na Sénégal te ñoom. góor ñu nopp seen i rakk seen i sœur wala sœur yu nopp seen i frère ak bëri. bii nag moom. xale bi li ci gën a garaaw nee na mënu ma Ndoye Bane yéen laa ci yaakaar. soo moytuwul. xam nga yoruñu dañoo dem ba am yor ji koy maanaam affaire tubaab. nee na moom fi mu ne nii affaire bi su réglé wul day dem piqûre. pour impuissant benn yoon. mu yéen. ñu déglu élément ñu déglu ko. te nga jox ma photo ma problème boo xam si nii xaw ma fu nu ma ko mën a waxee quoi. yàgg naa ak man nag quoi yàgg naa ak man parce que mën naa am na 7 ans wala lu ko ëpp sax maa ngi tudd ak problème boobu. ma gën a sama rakk bu jigéen moom ñoo bokk ndey bàyyi dafa zàllu si sama côté de trop def ma fiire moon ba ma jàpp ni sax xëy na lañ bokk ndey bàyyi moo tax mu bañ ko ma yàqal mais finalement. si laay xam ne fiiraange gi yëpp fiiraange nobel la man jour bi mu ne ma dama la nopp ma def mel li ma dóor yàgg depuis 7 jours jusqu'à présent dama koy daw parce que mënu moon a gëm ni man di nga bokk nit benn biir bu ngeen nekkoon mala yi sax xay am na mala yu koy bañ nga retourné da nga bëgg a génn ak sama di ko def en cassette ma koy bañ ma ne ko bis bu fekkee si ne li ngay wax nii yaa ngi koy kon ne insisté dinaa la boole suma yaay boole suma papa mais mu continuer di insister di ma ko boole suma yaay bon ñu jox ma nopp bon bi ni ma bon c'est pas l'appel que nga si nekk di wax quoi ma jóge Amérique dem baleen fa quoi. te ma ñëwee nekk fii pour mën a inviter problème mu jigéen ñi pour mën a daw jigéen ñi mun leen a bloqué ma ne léegi man dinaa marié bi ma marié ma takk suma jabar taxul ma am jàmm ba tey environnement bi ma dëkk jigéen ñi dañuy pirater sama Facebook di ma bind n'importe quelque chose ba suma jabar man ak moom depuis février jusqu'à présent duñ toog ci lal duñ bokk def dara malgré que am nañ benn doom depuis février 2015 laay wax jusqu'à présent parce que chaque instant rek moom day jàpp ni man maa ngi si yeneen jigéen day jàpp ni man maa ngi nekk yeneen jigéen parce que xam na ni avant ma doon marié ak moom gisoon na ni xale jigéen ñi meloon sama côté man nag yàlla ma def ma nekk nit ko xam si ni lépp lu may dugg dama ciy teey ndaw si sonal na ma suma rakk bu jigéen sonal na ma léegi jóge naa Amérique maa ngi taxul moom ba léegi mu bàyyi ma mu ngi def ay menaces ni ma far fos dinaa tëdd ak moom même bu fekkee ni si ni benn yoon laay tëdd ak moom ci àdduna bi sax moom mu am si satisfaction moom après sama problème moom jeex man comme man ñoo bokk ndey ak baay mënuma dund ak yow boo ma seexluwul man seexlu naa la mais suma yaay da koy mel ni xawma dal ban façon mala moo nekk seen bopp yi xawma lan moo dal man daw naa leen sori naa leen maa ngi dund fii nii léegi ñëw na Allemagne mu ngi dund Allemagne fi ma nekk ak fi mu nekk même pas 70 kilomètres la mais ba léegi dajanteeguñu ay nit ñoo ni ma gis nañ ko. deuxièmement la semaine passée de 6 mois de novembre bi ay côté le 12 novembre 13 novembre dafa pirater sama Facebook jabar di ko bind ay message anormal ni ko sa jëkkër day taxawaalu sa jëkkër dafa fay tëdd ak man
saa bu la tàggoo ne mu ngi liggéey man la nekk di nelawal xaw ma ci dara ma ñibbisi si kër gi sama jabar attaqué ma xuloo man ko lan la mun ma xoolal message yi envoyé ma ay photo privé yoo xam si ni sama photo Facebook la woon j'étais trop jeune boobu ay 12 ans ay copine de classe ma ànd ak ñoom wala ay côté sortie Sénégal frère dama ko dencoon pour souvenir yëpp mu récupéré ko di ko envoyé sama jabar tamit nekk benn idiote boo xam si ni jéemul sax xool photo ancien ak photo léegi yi mu jéem a mun a comparaître dëgg ci mais daf ma attaqué xuloo attaqué ma fi mu toll ni justice parce que Allemagne fii bu fekkee da nga am jabar nekk ci yenn détail mën la convoquer à justice mën a def seen détail mu dem ragaluma parce que xam naa ni yàlla man la àndal mais sama doom bi nga xam si ni elle n'est même pas 3 ans 2 ans 1 an et quelque la am moom laay bañ a perte moo tax ma accepté ba léegi di dund ak sama jabar ci biir kër gi mais li ma mënta comprendre mooy pour quelle raison suma rakk bu jigéen nit ñëw na di ko ñaan si mu bañ ne du sëy man tegal naa ko ci xaalis si table ni ko bis boo sëy jee man dinaa la yëkkati 5 millions jox la ko nga commencé sa vie mun ma soxla lu ma la dërëm ëpp loo ma xaalis li ma bëgg danga ma koy defal ma am satisfaction wala s'il le faut ma continuer ak yow nii mun naa la envoyer message yi nga xam si ni moom la doon bind ak sama soxna mais xëy na doo comprendre allemand bi mu ko doon bind mooy tax mais mun naa génnewaat message yëpp envoyé la ko pour nga mun a xam li ma la wax nii du lu ma inventé man nag nee naa ko bu fekkee ne li yow nanguloo stop man dinaa def le tout parce que depuis 1 an et quelque maa ngi war sa numéro le man je préfère woon su ma xëyee sax may déglu say émissions yi di déglu chaque jour ba mun a am sa numéro mun loolu rek laa doon doy pour mun a am sa numéro pour que mun la woo nga wax ko ci dans le monde ñu xam ni am na nit ñoo xam si ni ànduñoo seen xel te dañuy jigéen bu rëbbee du sooy waaye man sama rakk dana rëbbi sooy parce que lim bëgg du ma ko mën a defal mais mu ngi bouleversé sama dund man nag léegi man dafa am xalaat boo xam si ni mu laa jël xam naa du xalaat bu baax du xalaat bu yàlla nawloo mooy dama bëggoon dem hôpital jéem a jël piqûre yi nga xam si ni buñ la ko xasee piqûre yow dootoo nekkati góor waaw wax dootoo nekkati góor dootoo mën a sëy ak benn jigéen da ngay continuer dund avec sa dund parce que man bu dee ku ñuy jiñ yoom la yoomuma ma suma doom dèjà tuba gi dañ ci man mais pour que jigéen ñi bamoo en liberté man je suis prêt pour def loolu noonu quoi yow na laa ci déglu sa xalaat te su ma sañoon sama rakk ngeen jébaane ko dans le monde web mu mun a xam ne li muy def nii du yoon mu mun a xam ne moom ñoo bokk ndey ak bàyyi wa jërëjëf. lii nag mooy xalaas nag. lii nag romb mooy na ko xalaas kay. nag romb na ko de. kon tax dëkk ci maawaaru xalaas maawaaru. kii lii Sénégal na waar. kii sénégalais la nee na ma lii booy bi di wax dal na ma. kii itam di la bind message boobu. Sénégal gi la ne. déggoo ma ne la bari na ci réew mi. waaw sarak di la nopp ba bëgg a seq ak yow doy na waar ah. man de maa ngi miirati. nii rek ngeen dëkkee ak man su ngeen ñëwee miir loo ma ba mooy miir mbëkk miir bi. ngeen jóg dem mais nañ ko wax nag li mu bëgg a def bu mu ko def. piqûre pour jarta def waaw jaru ko. non seulement jarta def mais foog ñu seetaat tamit fond problème bi lan la ñu def seen rakk yi ba seen rakk yi di leen nopp tey jii nii ma am sama mag mu may toppatoo néew ma nag ni munul am daal mais munuma am sama mag mu nekk sama mag di def yëfu mag ba pare man may am yenn sentiment yi ci moom mënta nekk. wala may am ñàkk respect wala. waaw wala ma ñeme ko. léegi nag ñeme ko ba war ko engagé noonu. reste à ñeme savoir sama lan mag ba moo war ko xew engagé noonu. ndax doxal na doxi lu nu mag. mais daal li wóor ba wóor mooy est-ce que xale yi jigéen yi moom rek lañ topp. ah jàll loolu boo ci mënut a tontu nag namuñu ci tontu. parce que. waaw. Ibu. suñu chauffeur bi ne fii. waaw. mais ni ma gisee xale yi jigéen yi topp ko. non te Ibu gàtt na ñuul na ñaaw na. Ibu ban. non benn Ibu bu ne fii. Ibu jàll. Ibu Diallo waaw moo tax it damm na. ah dafa damm. double fracture. double fracture. Ibu dina dammati. Ibu ni ko xale yi jigéen yi toppee ak Ibu xam nga Ibu nu mu ku mësul gis Ibu boo gisee potu meew rek gis nga Ibu. non mais wax Ibu bu sol veste ba veste bi wàcc. xam nga ko xam Ibu te ni ko xale yi jigéen yi toppee. Boubacar xam nga ko xam nga Ibu. ah Alaaji Ngañ Jaañ